di leen di siyaare bu baax mbokk mi doon wàccee kàddu yi léegi di riwaaye ci maam Cheikh Ibrahima Fall nanu xam ne riwaayam bi set na wecc ci Cheikh Ibra set na wecc waaw set na wecc ci Cheikh Ibra li mu wax ci histoire maam Cheikh Ibrahima Fall lépp dëgg ñun gëstu nañu du ñuy dof ku nu xam-xam ni gëstu nañu dama ko wax léegi Tëngéej sang bi Tëngéej da bàyyi ko ay cant ñëw wàcc si fii buñ fi jógee Géejawaay lañ war a demaat yeneen cant suba am na conférence buñ ko duppeewaat fii ci Caaroy loolu tax sànq ba léegi mu doon yëglu pour bëgg a kii waaye dama ko wax Tëngéej léegi damaa wax ni gëstu nañu yoonu murit nag du ñuy dof doomi Cheikh Ahmadou Bamba Diop la Cheikh Ahmadou Bamba Diop ku nekk xam nga ni sëñ ñaan ko jur bu wér ñu gëstu nañu yoonu murit sëñ ñaan ku ne xam nga ni mooy jàmbaaru Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ji nga xam ni sëñ Touba ko seexalal boppam 1869 la gane jamono ca war ak Diop Cheikh Ibrahima kii doon waxtaane nee na yoonu murit bu ma ci doon am xarit kenn lay doon te muy sëñ ñaan bu doon danaa ci amul xarit la wax kenn lay doon te muy sëñ ñaan sëñ ñaan moom mu mujjalaal Cheikh Ibrahima Fall ci bàmmeel dégg ngeen ñu ni Cheikh Ibrahima dafa waxoon ni kàmbam na féete suuf kàmbu borom Touba ci wàllu saaxir fi ñuy denc jëmmam ji na gën a xóot fi ñuy denc borom Touba keroog bi Cheikh Ibrahima waree wàcc mi ngi fekk sëñ ñaan ci diggante Colobane ak Mbar fa la ko fekk keroog sëñ ñaan da ko yëg ci baatin fekk mag ñi waajal nan ba pare ba sëñ Dame Abdourahmane Lo jullee ba pare sëñ ñaan wàcc ci armée yi ñëw ci kàmbu Cheikh Ibrahima gi duggal boppam natt ba fa ko Cheikh Ibrahima waxoon mu ni fii moo baax ñu gas ko fa Cheikh Ibrahima it moo di waxoon ni sëñ ñaan bis buñ ma dencee sa loxo na ma mujj laal sëñ ñaan Diop moo nangu Cheikh Ibrahima dugal ko ci biir bàmmeel muur ba gisatuñ jëmmam ji mu doog ni gars yi bismillah suuf si doog a wàcc si kooku moo jur Cheikh Ahmadou Bamba Diop murid sadiq bi ñu ñun ñuy dof gëstu na yoonu murid Serigne Sall it moo ñu jàngal Daaru Alimul Xabir la ñu jàngee 98 lañ fa dem 2005 lañ fa bàyyi ko Galas Jatara moo doon suñu jëwriñ loolu ku nekk xam ku nekk mi ngi Galas Jatara yàlla dimbali nañu ba bind nañ ñetti kaamil nekk ci suñuy loxo loolu moom yàlla tere la nañu donc alhamdulilahi rabbil alamin lépp lu doomi soxna xam-xam nañ ko fu nekkit ci àdduna dañ fay dem di waxtaane baaxu borom Touba gi comme kii ni mu ko doon defee léegi moom bu fi toogoon lenn rek laa koy dimbalee mooy Cheikh Ibra ak sëñ Touba ñeenti fan la ñu gisante ci weeru koor du ñetti fan ñeent la loolu nag kim ni moo ko nettali man ki ko nettali laa leen di wax tama leen wax wér ki ko nettali Cheikh Sidil Muxtar Mbacke mi fi toogaloon borom Touba tey xalifa sëñ Baara moo woo sëñ Cheikh Jëmbu Fall ba mu ñëw di ko dina day sant sawaay bu baax te di ko gërëm ci liggéey bi xëy na sang bii fi toog nag di Serigne Saliou Diouf moom taalibeb sang Cheikh Souleymane Niane sang Cheikh Souleymane Niane taalibeb Cheikh Moussa Cissé la Cheikh Moussa Cissé mooy ki ñëpp xam ne njàmbe daaru di sëriñ yi ñi ñuy tuddee yàlla yàlla yi kii toog nii ci ñooñu la bokk gannaaw ba nu leen waxee ñun fi nu bokk moom mii ci ñooñu la bokk kon bu doon mbirum yàlla askan la juddu la wala maam ju baax la wala ndey ju baax la wallahi wal quran hakim moo toog sama nii amut si loolu yéen ñëpp xam ngeen amut si waaye mbokk mi toogoon fii dafa wax lu am solo ba mu ko waxee damaa dugg ci xaal daf ni Cheikh Ibrahima Fall bi muy wër borom Touba te ganee àdduna Touré Atoumane bi muy wër borom Touba ba agsi ci Serigne Taïba Ndakaar Cheikh Moussa dafa wax ne mu fekk Serigne Taïba Ndakaar ci ay téere lay xame pexe Serigne Taïba Ndakaar loo ko laaj ci masala day dellu ca téere yi di la doog a mën a tontu Cheikh Ibra tëdd guddi listixaar Cheikh Moussa Ka nettal Cheikh Ibra tëdd guddi listixaar ba mu xëyee ba tisbaar Cheikh Makhtar Touré fa jaar leeram nga won ko ay pexe Makhtar Touré nga yori coog yanu ko jëm Mbàkke Kajoor Cheikh Bamba yónni ko ci buur Cheikh Ibra topp tey fexe waxi Cheikh kon Cheikh Ibra topp na Cheikh Makhtar Gueye daan ni ba gis fa Cheikh yi Adama Gueye kon topp ga moo jiitu gis nga ba gis fa Cheikh yi Adama Gueye sànni mbiram daal di ca moy mu won ko Bamba mbër mu rëy sëriñ ba naan ko foofaxe mu wax ko tegtal ya fa moom sëriñ ba won ko la fa moom mu xam ni gis na ko moom mu doog a jël ay mbiram joxe wax ji naa mu wax ko tegtal ya fa moom Cheikh Ibra li ko andi kër borom Touba la wax damaa sëriñ génnuma sama kër ndey sama kër baay lu dul damaa uti sëriñ ba àgg ci yàlla te man ma ca àggale tegtal yooyu la ko wax sëriñ ba won ko la fa moom kon li Cheikh Ibra bëggoon mooy yàlla jooju ya mu bëggoon moom la ko borom Touba woon ba mu ko wanee Moussa Ka moo wax ni Cheikh Ibra gis na ko moom mu doog a jël ay mbiram joxe booba lay doog a jëli mbiram joxe loolu tax kii bi mu nee Cheikh Ibra bi mbokk mi ne Cheikh Ibra julli na ba tànk yi nee moo rawoon julli kaati ci julli Cheikh Ibra gënoon a mokkal alxuraan ku ko weddi duggal jës bul murit
ku dégg jës bul murit xam ne Cheikh Ibra laataa muy ñëw ci Serigne Touba am na jës bu maqaama yi waa ji wax yëpp Cheikh Ibra ràngoo na ko doog a ñëw kër borom Touba kon Cheikh Ibra lan moo ko indi woon kër borom Touba lan la fa doon wut looloo matalaat lan la fa doon wut sëñ Daaru Assane Ndiaye lan la doon wut kër borom Touba sëñ Mbaye Sarr borom Salma Sikta lan la doon yow pax sultaanu aarifiina bi lan la doon wut kër borom Touba Serigne Dame Abdourahmane Lo ku judd fa Mbàkke moo la xamal boromam lan la doon wut ci tànki borom Touba yi Ahmadou Fa Jama ñam ci kër ñang lan la doon wut ci tànki borom Touba yi yoonu murid bu ci àgg ci yàlla amul lan moo fi am man lii laa la yoonu murid bu ci àgg ci yàlla amul lan moo fi am waaye li coow li mooy lan mooy àgg ci yàlla lan mooy àgg ci yàlla loolooy coow àgg ci yàlla borom Touba da koo def bu wér ba ni damma xayaatillaahi sama nekk gi jaxasoo na ak nekku yàlla gi waaye laataa borom Touba di àgg ci yàlla dafa ñoo wax ci am bindam ni dafa uti woon wasila daf ne dalal ni allahu ala muhammadi wa qaada li muhammadi li samati yàlla moo ma tegtal muhammad nag moo ma womat ba yóbbu ma ci asamaan moo di yàlla dooga wax ne dalal ni allaahi alallaahi bila taqarruri wa umuri taqabala yàlla nag moo ma tegtal boppam loolu amul daray war muhammad nag waroo mën na cee am waaye diggante yàlla ak nit waroo du ci te borom Tuubaa daa wax ci rum naa sukooru lazi bil kaafi wan nuuni ma saa far min ba'di ba maanaam dafa wax ne xabartu kaw ni abdallahi xaadimahu wa kaw na xool yow maasir wa diini am na feneen fu mu waxee ne xaabat maqaami an siwa baaxit karim wa annani abdul xadim laa yarim koo ciy génnee ku dul yàlla koo ciy génnee ku dul yàlla ah koo ciy génnee ku dul yàlla Cheikh Moussa ko wax ko ni ko sa mbootum xalimaa raw dabbu si Moussa sa way dee ya nga dékkante woon na Insa kon ñi ci diggante Moussa ak Insa la lan mooy dabbu si Moussa yatu Moussa wa mu xare woon géej ga labal ca Firawna ma wax ni ba léegi géej gi Firawna yaa ngi ciy lab ndax mais rouge la deret la yan way dee la sëñ Touba dekkal yan way dee la sëñ Touba dekkal ban néew moo mas a faatu sëñ Touba dekkal ko te Moussa tamit ko na tëwoon na Insa te bu dee dekkal ko dee nii la rek tëwul woon Insa da ko doon def waxuma la Insa waaye suñu jàmbaar ji Cheikh Mamadou Lamine Bara ibnu Borom Touba da ko doon def léegi lan moo tax mu ne ko kon sa way dee yi nga dekkal tëwoon na Insa sëñ Touba képp ku mas ne surtout ci moom te gindeeku woo ci yàlla way dee nga képp ku mas a ñëw ci moom te àggoo ci yàlla way dee nga bu la dekkalaatee ba nga judduwaat nga am geneen judd bu bees moo tax bañ ne àjjana mi ngi ci suufi tànki nday Cheikh Ibra daf ne du nday yi ngeen ko teg de nday ju mel ni man ak Serigne Touba la ñoo lay yar ci yàlla yéegee la ci yàlla àggale la ci yàlla ñooñu àjjanaam daa nekk ci suufu tànkam kon kooku la li mu fi def li mu fi wax histoire boobu maam bu ñu jàngalul ñun ñu war a xam ni danoo war a gindeeku ji ci yàlla yoonu murit fi ñu ko war a teg mooy dootu eskay yi nii sëñ Touba dafa woo sëñ Moodu Saw ba ca gànnaar ni ko Moodu Saw ba dégg nga sama tukki géej gi mu ne ko Mbàkke dégg naa ko te gëm naa ko sëñ Touba ni ko ba ma koy def bu ko rek taxul woon de ba ma koy def bu ko rek taxul woon de waxtu waa ma jot ma defe ko xoolal asiru ji mbokk mi jàng léegi xoolal yaa xayra day fi di gars yi di kuréel gi fi nekk tëddee nga xam ne yaa xayra day fi ak yaa sal bu saaraati ji yaa da ko ci doon gunge ji yaa mu ko ciy gàttandu ji yaa mu ko ci doon gàttandu ji yaa mu ko ciy gunge diggante ñaari yaa yooyu nee na lépp li ci ndi toog ñun ñu ndogoo ay ganaar ba pare taxaw fi jàng yaa sal bu saaraati ñu war ci jànge lan dama ne yoonu murid du yoonu déet xam nga lan la maam yoonu réalisation spirituelle la dañuy yar suñu xel yi yar suñu roxo yi topp seexal mu rabbi mu yar ñu yéegee ñu tarbiye ñu àggale ñu ci yàlla moo tax léegi mbokk bi mu waxee julli googu noonu gaa yi julli wuñu rek dama ni sang bi Fatima laa jël misaal dama ni sang bi Fatima mais bu ko joxoon micro bi mu leeral ko julli googu barke leeru laa ilaha illallah ku julli ba sëlmal ni assalaamu aleykum yàlla na jàmm nekk ci yéen boo gisul ñi ngay ñaanal julli ga baaxul amul si te yaa ngi ñoo ma ànd ñaan ngay ñaanal Moustapha Nguer yàkkamti na jataay bi te ñoo ko gën a yàkkamti kilifa gi dafa toog te bu ñu toogee ci jataay ba jóg kii wax zairu Cheikh Ibra dañuy tàbbal dundal nag bakkan yi ba bakkan yi dund dañuy yëgal ruuy yàlla dañuy yëgal ruuxu yi yàlla sang bi jóge na fu ne xam nga sa diggante yow ak moom du ma la ko wax bis bii da cee sonne wet gu ne xëy na après Moustapha dana ko leer da cee sonne wet gu ne te mënoon na ko ci bañ a fekk wax dëgg na yàlla waaye da ci sonne wet gu ne
gis ñu doon ay góor ak i jigéen ñëw ànd ak moom toog te ñi fi toog ñëpp ay borom yi jàngkat ay jàngkat lañ dañ leen ci réeru téere yenn saa yi damay dégg ku ni ne man dañ naa ci réer ma ne ko neel dañ nga ci réeru téere saatul ilaahi ji ku ci gindi koogul dañu ko ci réer barke borom Tuubaa mag ñi toppoon sëñ Tuubaa ñëpp bi ñu ñëw gindeeku na dañ leen ci réeru téere nee naa leen sëñ Mbay Sarr sama maa septaan la daan bàkkoo lu waaye xamul dem ko la kooku mbër la woon surtout maam Cerno Ibrahima Faati moo bàyyi ko woon fii maam Cerno sëñ Tuubaa ne la mooy sama përëgum ndeyjoor te teel naa nangul sëñ Tuubaa te yoonu murid taxaw waa keroog ba yoonu murid taxawee lan la maam Cerno gisaat ci borom Tuubaa ba dem jox ko bopp te barke borom Tuubaa maam Cerno Sëriñ Tuubaa gënu ko bàyyi te barke borom Tuubaa soxna Faati Isa Jóob ku ko gën a liggéey ci kër Sëriñ Mor Anta Sali gi gisuñu soxna Faati Isa Jóob surtout maam Maxtaar Ndumbe Jóob di sancoon Kokki mooy ñaareelu soxna Sëriñ Mor Anta Sali lan la gis ci Sëriñ Tuubaa ba bàyyi léppam topp borom Tuubaa maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan nan la ko def kon maa ngi leen di seereel ci yàlla ni yoonu murit nanu góorgóorlu ba yanu bii Sëriñ Tuubaa yanu teg bii ñu Sëriñ Tuubaa teg lii ñu Sëriñ Tuubaa andil buñ ko sàgganee yam ak ñëpp bu ñu yamee ci baax mën a julli mën a woor mën a jàng alxuraan di dox di nemmal di wax ndànk di sëgg di xool ci suuf summi suñuy mbaxana toog ci suuf gars yi toog ci kaw tefe buñ ko defee yam ak ñëpp jikko ju rafet joo mën a yor boo génnee fii da nga gis ku ko yor te du murit jikko ju rafet joo mën a yor da nga gis keneen ku ko yor te mi ngi yàq Sëriñ Tuubaa lu mel ni xame kon am na lu ñu rawantee gars yi li ñu rawantee mooy réalisation spirituelle àgg ci yàlla yaay fekk ku jàngul liggéeyul nga ful ko nu mu ko waxee seexal ko sol ko xam-xam boole ko bi maanaam Bamba di def ku dem duy ku soobu ni mes bu génnee xam boroomam ku soobu te wéy te aw yoon wala wax ku soobu te wéy te aw yoon wa da nga feesal ci ay leer ba faf di duyal say morom waaw lan moo tax bañ tàmbalee ba léegi ñun ñii suñu jëmmi bopp yi maam ñu bari ci ñun kenn ci ñun mënta duyal say morom foo fekk waayam day gëni baayam gëni najaayam ci waayi Bamba waaye lan moo tax waaye dikk fii maam wax bàyyi baaxam moom ba wane ni bàyyam a ko gën te Moussa Ka nee na foo fekk waayam la wax génne foo fekk waayam day gëni baayam gëni najaayam ci waayi Bamba moo tax ba ma mbokk ma waxee yàlla na nga jël sa barket bàyyi te deseeg moom ma ne ko dama ko bëgg a gën su ma ko gënagul rek doonaguma waayu Bamba kenn ku ci santal mu la neex da ngaa bëgg a gën sa bàyyi bu ko gënagul rek doonaguma waayu kon zahir du baatin bokkuñu Moussa Ka nag ba muy martial maam Cheikh Anta daf ni ko ku ñedd zahir war a ñedd baatin ndax zahir balaa mën a taxaw am baatin zahir nag ak baatin bokku